بسم الله الرحمن الرحيم. tey nag thème bi ab laaj la ñu bëggoon bu ngeen dégloo audio ba pare ngeen joxe ci seeni xalaat. waa kii nag benn waay la ba nga xamante ni dafa bëggante woon ak ndaw ñu bëggante lool ñoom ñaar ba fi mbëggeel yem bi yàlla dogalee biñ leen mayee teg ci diir bu tuuti rek góor gi daal di def loo nga xamante ni yoon da koo teg loxo ba ñu war ko cee tëj fukki at ak juróom biñ ko jugé ba war koo tëj procureur bi daal di yóotu ndaw si daal koy déey ne ko man de mën naa fexe ba sa jëkkër ñu tëj ko juróom benn weer. ndaw si ne ko loolu kay lu mu ma jaral ma def ko loo ma ci laaj ma def ko waa ji jox ko numéroom ne ko woo ma bi ngoon jotee mu woo procureur ne ko boo nangoo ànd ak man lu tolloog juróom benni weer de mën na maa fexe ba juróom benni weer yooyu la si jëkkër di tëdd ndaw si xalaat xam ni juróom benni weer uti naag fukki at ak juróom mu daal di nangul procureur di séq ak procureur saa yu ko procureur woowee mu dem wuyu ko ñoom ñaar ñuy séq bañ dem ba ñeenti weer jàpp juróomi weer ndaw si sentir ne moom mën na nu lor ëmb daal ciy feeñ juróom benni weer ji jotee ñu daal di bàyyi jëkkër ji mu génn bi jëkkër ji génnee nekk ak jabar ji lu mat semaine ñoom ñaar ñuy séq te boobu fekk na ndaw si ëmb bi ñuy séq ba at semaine bi mat waa ji benn jour ne ko man de di ma génne ci kaso bi jaaxal na ma ndax fukki at ak juróom ñu bàyyi ma ci juróom benn weer jaaxal na ma ndaw si ne ko loolu day pexe jigéen la mu ne ko luy pexe mu ne ko dinaa la wax dëgg ndax taa am lu ma ci dal ndax procureur dana ma woon su ma séqee ak moom juróom benn weer dina la bàyyi nga génn ma jaaxle woon lool te bëgguma nga tëj fukki at ak juróom moo tax ma séq ak moom juróom benn weer waaye bañ tollee ci juróomi weer nag ëmb def ci génn ëmb boobu nag moo tax ma la koy wax waa ji nag daal di mer lool di laaj yéen mbokku taalibe yi yéen ñi nga xamante ni yéen a koy dégg benn ñuy laaj lan la lislaam wax ci doom jooju bu juddoo kan moo koy jur ba pare ndax doomu njaaloo la ñaareel bi waa ji mooy laaj mbooloo mi nee na ndax moom dafa war a fase jabaram wala daf koo war a sàng sutura ndax jëf jim jëf moom moo taxoon mu koy jëf ngir bañ mu yàgg ci kaso bi ñuy woo ñëpp ñu joxe ci seeni xalaat jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. watandiku ko mu bari ak déglu way yu bari ba jox ko saxol lépp ak wut xam lu lay jëriñ yooyu yëpp bokk na ci màndargam texe watandiku jóg fenn ak nay watandiku néew njëriñ watandiku becc ndil nit watandiku fexeel nit watandiku wor watandiku rambaaj watandiku fenqale ñaari nit ba kenn ku ci nekk amee sa morom leneen donte